judu burine ak bay yennak sen keur gi jamono yi and ak ñen ak tanna su rew un deux trois ngeen wote dialog ak re dialog xam na lay muju sen bu wote dialog ma boycotté yow sa sa dem batay man lay xaar fut lacc la lan ngeen jëlew feulé mère bi du melni xalé waaw gi na gi jigen mom day teye bopam rek ba gis jëkër ju bax mu ñëk ci mom dañu gar walé façon wax bu ñaaw bu nekk mu tek ko ci suñu daire yi yaay li nga def fi lay ngeen gis nga ko luma def ayé way li ma tek gatch sama kanamu nawlé ni sama nawlé lay bo len xasse man nga xass mom dal ay domam ñoo bax ñun ñoo bon ñun ñoy taxawal ñoo am ndam yeen ñaan ñi est ce do né arrêté yi ngeen di wax né affaire xajjo lola mère bi def ñu don conseil rek dañé de mal bu yow yu do xam juma cha sadio dof yoy moy lañ on dama ngeen gis ngeen am avenir trop yeen ñaan juma cha am ñoo boko papa bo lay wax ni papa bi daf ma troxol et puis yow xam nga ni c'est pas la première fois à chaque fois c'est comme ça kay nak ma wax la ben affaire tay pour mu leer sa bop gis nga pa bobu ngay wax c'est toute ma vie yaangi deg be nak beug nga ma beug la ma sama mam joju duma tam lu xew da tenu boy lapil ay kay so la ko ko torge mo ben ben mo nek fi da tu kan la son mayel yow da nga dof wala da ngay beug de ki mo lay fotal say calfon dem ci sa jabar du pon jeli jeul khalisam mu lebal lako nga jox mako ma terale ko sama dombu adina gep tek sen beut nekata li nga ma def gis nga sa xarit bi biñ ko terale sama poche lu joge xana du ma riche ye ngani ba nopp daloti na nak way ma togn sama bop man mi rom sama askan yep kuñ ma ci jallax mani beuguma ko ñew tugg ci yeen teug yi nga xamantene da ngeen na wala kana duma moy jek dafa sey si na raxas na def lepp lim wara def te sama yere bokoy fot bu ko bolé ak yereem do chauffeuram mom bu beugé génn na jëli taxi ca kaw taxi